Youssou Ndour moom groupe bi ñëpp xam nañu dafa ànd ak Macky Sall sañ na ko. mais dama bëgg nga jàkkaarloog man nga wax ma groupe bi benn journaliste boo ci may reprocher dara. ki amul. alors loolu c'est pas bien kon li ngay wax. c'est pourquoi j'ai parlé des patrons de presse. mais c'est pas élégant li nga def. c'est très élégant. non c'est pas élégant. si c'est élégant c'est très élégant. très élégant même parce que quel que soit le patron de presse ak fu mu ànd ak ku munti àndal son groupe de presse doit informer vrai et juste man damay suivre fi Jakaarlo cette émission Jakaarlo dama koy suivre damay surtout suivre Bouba Ndour mais il est objectif su nooree dal ci opposition day dal ci kaw opposition su nooree dal ci kaw Macky Sall mu dal ci kaw Macky Sall. Pape man bokkuma ci politiciens yi taxaw di ne man du ma ñëw def. émission TFM. mais ku ko wax aussi sa affaire la non mais est-ce que xam nga ku ko wax sa ride la. Pape waaw non Pape bu ko waxee noonu. si Pape bu ko waxee noonu. waaw yow nu ko rawee naa koy waxee. waaw Pape mais xam nga pourquoi grand. Pape su la neexee nga waxee ko noonu mais xam nga lu tax mais xam nga lu tax. xam nga Pape man mën naa juum. waaw mais je t'ai donné mon point de vue mais kii nag kii yëpp aywaat mais tey Macky Sall la ñuy def lu ko neex. kay di tëj seen bët de temps en temps mais am na quoi mais nag xool bul mer quoi bul mer mais moo am. Barthélémy tu penses que man loolu dinaa ci mer. mais dama nga wax sama xalaat ma wax la ko. parce que li nga wax dafa amul loolu moo tax ma wax la ko. mais dafa am amul benn mais bon Pape mais Pape non dama lay jox Pape dama lay jox benn exemple. ok